sant sunu responsable yi sunu militant wu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ci élection yi nga xam ne ci la ñu jógee muy élection wu 23 janvier yi passé ñu am ci taxawaay ju mat sëkk dañu leen di féliciter kañ leen ndax résultat yi ñëpp gis nañu ko nit nag mën ngay wax a wax waaye nag it suul ker moom mënta tax vraiment réalité ñu gis ko suul ker du ko teree feeñ ndax nag ndam moom da nga koy faram-fàccee ndax ñoo bokk ni ñuy wàññee bu ñu nee benn ñaar ñett voilà ci kàllaama bu mu munti doon rek benn ñaar ñett lay doon donc calcul bi moom kenn mënu koo changer te mën nañ koo vérifier it li ñu bëgg a wane mu leer mooy Benno Bokk Yaakaar boo wàññee li nga xam ne mooy communes yi nga ci la ñu dëkk ñun sénégalais bu ne rek yaa ngi yeewoo ci commune 553 communes ñoo am ci réew mi 438 communes yi mouvance présidentielle moo ko remporté 500 moo ma bantuwaat ko 553 communes yoo xam ne ci la ñuy yeewoo ñun ñëpp ñun sénégalais yi 438 communes Benno Bokk Yaakaar ak i alliéem bu majorité présidentielle ñoom ñoo ko gagné ñu am it ay département boo jëlee département yi 43 la ñu 46 la ñu waaye 43 yi parce que am na ci département de Dakar ville la am moo tax muy 43 38 yi Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gagné mën naa dikkit bu leen neexee ci voix yi waaye loolu lépp it am na fu mu féete ak fu mu ne di ngeen ko gis neneen dinañ ci dellu si la majorité présidentielle a obtenu une large majorité ak boo noo ëlbatee mbir mi rek ak noo ko analyser rek muy ci wàllu voix ci wàllu nombre commune ci wàllu département gañewuñ fépp nag ndax moom yàlla rek ay matale lépp te ñi fi nga xam ne gañewuñ ko it sunu responsable yi xeex nañu fa waaye sénégalais yi ñoo choisir nañ leen di encourager bu ko defee ñu delluwaat buum ca mboy ga pour que élection yi ñu jëm foofu ñu am fa ndam lii nag mooy li am nit nag mën ngaa wax a wax ba defee ne mën ngaa fexe ba jant bi du feeñ waaye loolu mënta nekk moo tax ñuy woo sunu responsable yi góor jigéen mag ndaw sage yi nga xam ne yi ñoom la ñu bokkal coalition bi pour que nu fexe doonaat doonoon nañ ko waaye yokk unité bi ci sunu biir jamono ji ñu wax am nañ plus de 130 responsables yu kawe yoo xam ne yi sunu président coalition président Macky Sall yónni na leen ci biir réew mi ñu ngi waxtaan ak suñuy responsable pour fexe vraiment ñu gën a doon benn bu ko defee ñu gën a am unité ni ma ko waxee pour fa ñu jëm ci élection législative yi fi ñu toll nii sax bëri na suñu ay responsable yoo xam ne yi ci yeneen i liste lañ demee woon doon maire ñu ci bëri ñu ngi dellu siwaat fi nga xam ne mooy seen kër fa lañ bawoo woon muy Benno Bokk Yaakaar kon loolu dañuy encourager vraiment suñu responsable yépp nu fexe ba li nga xam ne mooy intérêt suñu coalition ñu jiital ko bu ko defee suñu unité ñu gën koo renforcer bu boobaa résultat yi nga xam ne am nañ ko ci élection municipalité mu leer nañ ne résultat yu positif la ñu gën koo gën a yokk li suñu ancrage ci biir réew mi li nu gis nag jamono yi mooy opposition boo xam ne bi xëy na parce que lépp it ci politique rek lañu ko wéer bëgg na nu wax yoo xam ne yi méngoowul ak li am indi yeneen i voilà problème jaxase xelu sénégalais yi waaye sénégalais yi ay borom xel lañu xam nañ ne sunu démocratie bi démocratie bu dëgër la démocratie boo xam ne këf yóbbuwu ko ndax nit ñi dañuy yeewu voilà di déglu rajo di seetlu nit ñi ku ci ne ñuy déglu sa discours bu ko defee bu élection jotee ñu xëy dem wote ji loolu nag moo fiy continuer am fii ci Sénégal incha allah te am nañu yaakaar ni
bu nu continuer waxtaan ak sénégalais yi yokk suñu communication gën koo leeral waxtaan ak xale yi jigéen ñi ndaw ñi ma taxaw ci ndaw ñi damay fàttali ne président de la république 58% ak lu ko ëpp la am plus de 58% ci élection présidentielle yi ñu jóge bu fekkee ne Sénégal dëkku ndaw la boo jëlee téeméeru xale juróom-ñaar fukki boo dee jëlee téeméeru sénégalais juróom-ñaar fukki yeeg juróom 75% amuñu fanweeri at ak juróom ma gën koo bantuwaat 70% population wu Sénégal amuñu 35 ans kon bu président de la république gagné ak 58% loolu mooy majorité des jeunes moom la ñu woteel kon loolu it ñu xam ko bu baax a baax ndax xale yi fi ne yépp suñu ay doom lañu suñu ay jarbaat lañu suñu ay rakk lañu suñu ay sët lañu amut ay un Sénégal de jeunes buy dund fii ak un autre Sénégal buy dund feneen amul ñun ñoo leen bokk njaboote rawatina nag ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo leen jur kon ñooñu it dinañu continuer suñu waxtaan ak ñoom wan leen li nga xam ne président def na ko ci liggéey wi mu jagleel xale yi te gis nañu ko muy xëyu ndaw ñi daf ci jël alal bu am bu takku def ko ci ndax xam nañu ne aussi préoccupation la xale yi mën a am liggéey formation bu def ci budget bu am solo waaye aussi infrastructure sportive yi gis nañu stade bu mujj bi nga xam ne bi vraiment suñu fierté la ñun ñëpp ak coupe d'Afrique bi it ndax joueurs yi football nañu da naam waaye aussi gouvernement bi la mu waroon a def na ko ndax boo amee talent it te accompagné wu la loolu du am yooyu yëpp li mu indi mooy climat boo xam ne bii wax dëgg yàlla climat bu bees la te opposition nag xëy na climat bu apaisé jàmm nit ñi seen xol xaw a féex du doon lu leen arrangé waaye nag nañ bàyyi nit ñi aussi féexal seen xol am nañ ci droit parce que démocratie soxlawul fitna soxlawu ko donte nag ndax ñi toog fii yëpp muy sama ndeyjoor wala sama càmmoñ ak sama ginnaaw ñii ñëpp du ma ne ay anciens combattants ay combattants la ñu woon ñu ci bëri dañoo yàgg ci opposition daj ci lu ne am ñoo xam ne dañ leen cee tëj ñii ñuy nangu seen liggéey yàq seen liggéey kon opposition jaaxalu leen donc bu dee ay déclaration tonitruante va-t-en-guerre kooku amul kenn ku mu mën a yëngal ci ñun amul waaye nag dañuy responsable ndax ñun la yàlla dénk destiné réew mi à travers le président de la République sa majorité ses députés kon ñunut dañu war a sàmm jàmm jooju kon bu kenn jaawatle bu mu am confusion moo tax ñuy wax sunu responsable yi ñu fexe ñoom it vraiment ci ni ñuy waxtaanee ak sénégalais yi ñu jiital jàmm waaye nag ñu vigilant xam ne am na yoo xam ne it aussi kenn mënu koo nangooti kenn mënu ko nangu loolu it lu am solo la pour que ñu wax ko dégg nañ ni aussi ñu bëri ci opposition bi ngi ñu naan parrainage duñu ko nangu et cetera mais ñooñu koy wax ñoom ñoo wuti woon parrainage ci élection présidentielle yi ñi koy wax ñëpp dañoo dajale ji ay parrainage pour nekk ay candidat loolu kay mooy nangu nañ ne loi bi am na loi am nga dem def li loi am ñu nga ñëwaat 2 ans après ne non parrainage du am loolu franchement amul logique boo koy seet rek amul logique yow kay bu fekkoon ne ca parrainage bu njëkk ba da nga naan non parrainage amul damay boycotté waaye boycotté woo da ngaa wuti parrainage ñëw dem élection ba ñëwaat ci même loi bi nga ne non du ma am parrainage waaye yooyu yëpp sax moom xumbal waxtaan la rek di ngeen leen gis ci terrain bi ñuy wuti parrainage ñoom ñëpp léegi ngeen gis leen ci terrain bi ñuy wuti parrainage ñu ci bëri ña nga ci imprimerie sax di imprimer seeni bulletin parrainage kon loolu it aussi ñu xam ko parce que yu mel nii day baax ñuy waxtaan ak suñu mbokk Sénégal yi démocratie ku ne da ngay déglu ñi nga xam ne ñooy wut nga choisir librement jarul vraiment ñuy indi loo xam ne lii tension la parce que am na ñoo xam ne nag ci biir tension bi ci la ñuy jàppe ne comme nit ñi daal foog ñuy mer comme ça bu ñu meree daal ñun ñu gis ci suñu intérêt déedéet kon parrainage bi tàmbali nañu ko ñu ngi woo suñu responsable yi suñu militants yi voilà ñoom ñëpp dinañu jot suñu fiche yi bu ko defee ñu wàcc waxtaan ak sénégalais yi waxtaan ak ni ma ko waxee jigéen ñi ndaw ñi acteurs culturels yi sportifs yi imam yi
secteur u société sénégalaise yëpp war leen aussi suñu liggéeyu président de la république liggéeyu suñu majorité bu ko defee ñu gën ñoo jàppale ci élection législative yi ñu jëm nga xam ne am nañu ci yaakaar bu baax a baax. beneen mbir mi it nga xam ne bëggoon nañ ko waxtaan ak askanu Sénégal mooy situation bi nga xam ne moo xew Casamance. président de la république bi nu ko falee président dafa lancé l'appel de Ziguinchor doomu Sénégal yépp yi ne Casamance gouvernement toog waxtaan bu ko defee ñu régler une bonne fois pour toutes la question de la Casamance. booba ba tey nag mu nekk ci ak ay négociations ba bu yàggul nag ñu gis ci ay incidents yu grave ndax nag aussi loo waxtaan am na ci yoo xam ne yi c'est inacceptable attaquer suñu armée di téye ay otages donte voilà kooku c'est inacceptable moo tax ci fan yi jamono ji ñuy wax aussi armée bi mu ngay def liggéey foofa ca Casamance pour que vraiment toutes les bandes armées soient mises en état, voilà, hors d'état de nuire. Ñun nag dañuy soutenir sans réserve suñu armée dañu koy soutenir sans réserve di encourager suñu doomu soldats ya fa nekk ci liggéey woowu ñuy def ndax vraiment suñu mbokk Casamance yi dañu bëgg jàmm dañu soxla jàmm ndax Casamance ci Sénégal la bokk bu ko defee développement Casamance gën a jëm kanam waa suñu mbokk Casamance yi gis ci seen bopp waaye Sénégal yëpp gis ci boppam aussi ndax la Casamance la belle Casamance est un pays boo xam ne bii potentialité yi macha allah président de la République aussi def ci investissement yu am solo ci wàllu transport ci wàllu infrastructure kon jàmm ji mooy li des pour que Casamance révèle tout son potentiel kon vraiment les actions de notre armée ñu ngi leen di soutenir sans réserve di ñaan nag aussi di laaj du sax ñaan laaj tous les acteurs politiques képp koo xam ne da nga taxaw di laaj baatu sénégalais na nga taxaw ne damay soutenir armée bi damay condamner les attaques yi nga xam ne moom la ñu gis tous les acteurs te ñu ngi laaj nag aussi le maire de Ziguinchor Ousmane Sonko mu wax ñu lan mooy position am ci mbiru Casamance parce que dégguñu ko attaqué nañ fi ay soldats tey fi ay soldats lépp ci biir Casamance dégguñu ko nañu bëgg a dégg position am na leer nañ sénégalais yépp dégg ko parce que nag Casamance vraiment ni ñu ci namm mooy jàmm ak salaam mu doon benn réew président de la République wax na ko mënta am ci lu mel noonu ni un vainqueur ni un vaincu waaye nag y a des choses yoo xam ne yi kenn du ko nangu te mul nekk moom ci boppam it dégg nañ ko naa démb la xam barke démb attaque contre justice contre gendarmerie contre yooyu vraiment aussi message yooyu ñu ni ma ko waxee sànq du ñun ñii la yëngal ñun ñii toog fii du ñun la yëngal on en a vu d'autres mais ñu xam rek ne institution wu état bokkul ak politique ñun politiciens yi mën nañoo toog di waxante suñu biir waaye justice ak gendarmerie institution wu état la nañ leen génne ci jeu politique bi ñoom it ñu def seen liggéey niñ ko war a defee loolu mooy li nga xam ne mooy li war a am te gaw ma ne ñoom it voilà mën nañ leen a impressionné ba ñu def seen liggéey nañu def seen liggéey mais ñu xam ne il n'y a pas aussi loo xam ne lii war naa mën a tax ñu jàpp ne Benno Bokk Yaakaar parce que xam naa ne di ngeen ma ko laaj affaire dossier justice dossier boobu nga xam ne soxna suñuy wax soxna si Sarr waaw yooyu moom ñun vraiment bu ñu ko laajee sax yenn saa yi on ne sait même pas pourquoi parce que du ñun ñooy joxe rendez-vous ca Sweet Beauty nag na mbir ma tudd sax Sweet Beauty la du ñun ñoo fay joxe rendez-vous du ñun ñoo fay yóbbu kenn du ñun ñoo fay forcer kenn ku ñu fa tuumaal yow yaay dem face à la justice nga expliqué wu ndax du affaire politique c'est une affaire strictement privée kon na justice régler affaire privée boobu loolu la ñu bëggoon aussi wax ko sénégalais yi dégg ko ndax nag aussi sénégalais yi war nañ di leen gindi di waxtaan ak ñoom di leen jox aussi la bonne version des faits affaire privée ak affaire politique
vraiment ñu génn ci structure de l'État ñun ñi di ma ko waxee ñun Benno Bokk Yaakaar vraiment ay spectateurs la ñu ci ndax xamuñu yoonu foofa xamuñu nu ñu fay joxe rendez-vous xamuñu numéro de téléphone kon vraiment lu ñu ci wax tooñ voilà ñi nga xam ne nag ñoom lañ ci accusé ñu jëm seet nu ñuy lijjantee loolu kon loolu mooy li nga xam ne lii moom la ñu bëggoon a waxtaanee ak yéen journalistes yi ak sunu responsables yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi wax leen aussi gën leen a kañ ci turu président de la République mi nga xam ne mooy suñu président wu coalition ak turu responsable yi toog fii yépp coalition Benno Bokk Yaakaar waaye la grande majorité présidentielle bi nga xam ne ñoom ñoo toog fii wax leen ne nañu jiital fulla ak fayda niñ ko mës a defee liggéeyu parrainage bi ñu dugg ci kër yi waxtaan ak nit ñi wax leen suñuy réalisation bari nañu ndax fii nag depuis 2012 li ñu fi def ci réalisation suñu loxo ca kaw kenn mësu ko fee def kenn du wàllu yoon du wàllu infrastructure du wàllu croissance économique kooku aussi mën nañ cee débattre mën nañoo toog ñu am benn jury ñi taxawee gauche ñu taxawee droite ñu génne suñuy chiffres wane ko mu leer nañ te loolu it def naa ne sénégalais yi comprendre nañu ko waaye dañuy gën a waxtaan ak ñoom voilà suñu responsable yi ni ma ko waxee jiital aussi yiw parce que nag Sénégal dëkku yiw la loolu la ñu xam dëkku yiw la waaye nag aussi attention voilà attention aussi suñu responsable yi aussi ñu vigilant provocation aussi mënuñ ko nangu loolu it mënul la nekk parce que démocratie moo ko soxlawul démocratie sénégalaise soxlawul